Bismillahirrahmanirrahim. bokk na ci yi ñu tere du terek xaraamal sax waaye terek wattandiku moom la mooy bis yi nuy bëgg lim ñetti fan ci weer wu ne ak juróomi fan ya ak fukki fan ak ñett ak fukk ak juróom benn ak ñaar fukki fan ak benn ak ñaar fukki fan ak ñeent ak ñaar fukki fan ak juróom benn ak àllarba ji mujj ci weer wu ne ak fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit ak fukki fan ci diggu gàmmu ak ñeenti fan ci aw gàmmu ak fukki fan ak juróom ñett ci rakki gàmmu ak fukk ak juróom ñett ci rakkaati gàmmu ak fukk ak ñaar ci maamu koor ak fukk ak ñaar ci ndeyi koor ak fukk ak juróom benn ci baraxlu ak fukk ak ñeent ci koor ñaari fani kori waaw muy benn fan korite bi ak ñaareelu fan ba ak fukk ak juróom ñett ci diggu tabaski ak fukk ak juróom ñett ci tabaski bis yi dees na wattandiku ku ci tukki ak ku ca daloo moo xam lu yees la walla déet ak ku ci sanc ak ku ci tàmbali dara ak ku ca fas ab sëy ak ku ko ca yeggale ak ku ca xaraf ak ku ca watu fukki fan ak juróom ak ñaar fukki fan ak juróom ñett yu ne fukki fan ak juróom ak ñaar fukki fan ak juróom ñett yu ne itam deesu ca àggale ab sëy deesu ca tukki bu tasewul ak lim yooyu itam talaata ju ne deesu ca ñaw deesu ca daloo dibéer ak talaata ak àllarba ju ne itam deesu ca watu dibéer ak talaata ak àllarba ju ne itam deesu ca watu gaaw ak àllarba itam deesu ca fóot deesu ca sangu dibéer ak àllarba itam deesu ca tàggoo bis yi ñu gën a taamu ci daloo ñoo di altine ak àllarba ak alxames ak ajjuma bis yi ñu gën a taamu ci watu itam ñoo di altine ak gaaw bu ñu dajewul ak lim bu fat kon loolu mooy yi nga xam ne ñoom la doon wax ci yi nga xam ne dañ koo tere nga xam ne du tere xaraamal sax waaye tere wattandiku la mu nekk ci téere si Sëriñ Suhaybu muy Qurratul Ayni wassalaamu aleykum wa rahmatullah